Assalamu alaikum, mbokk té spectateurs wu Chenou TV ñu ñaan leen yeen ñepp contane leen bu baax baax c'est un énorme plaisir aujourd'hui ñu daal ñëwaat ci benen facette daal ñëwaat ci benen angle ndax xam ngeen ni la Chenou TV c'est la télévision de l'actualité tout ce qui est actualité dañ ci daal di ndox ndax xam ngeen ni vraiment ñun dañuy xol ci li leen di neex ñukoy daal di def donc soyez les bienvenus à toutes et à tous sur mbokk internet yi nga xamantene ñu ngi suivre dans votre toute nouvelle émission ñu daal di koy yodoupé ki kan la nak buñ ko waxé lañu daal di dem séti xamanteni ndan nan la ci lumuy def ñu daldi waxtaan ak mom donc tay c'est un plaisir nak ñu daldi ñew diwanu geedje way bir xfm certifi ben ndan nan buñ ko waxe borom 15h 18h borom yengulen muy miya donc dama koy baye mu nuyo ñi kay setan salam alaykum miya wa alaykum salam sister fatou mang lay ziar bu baax ba di contane ci yow di ziar kep ko xamanteni jamono ji ñu ñi setan ñu ngi lay ziar bu baax ba di ziar di jaajeufal samay ñaari wajur andi di jaajeufal tamit di ziar wa ke serigne touba ken do ñom ci man mag ni di ziar bu baax ba kep ko xamne jamono ji yaangi setan ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu ache mom nonu la nuyu donc ki kan la nak buñ ko waxe dañuy xol mom ci lan lay yeungu wa xol ci ay actualité donc miya tay buñ commencé ci li nga xamantene rek mom modi waxtaan bi bëgg na xam miya parcoursam lan la waaw miya animatrice le XFM 91.3 may animatrice de mbalax moy 15h 18h fi ci XFM waaw ko koy sismiya borom XFM 15h 18h acha koku moy miya waye tam bëgg na xam miya lan mo la duggal ci li nga xamanteni mudi animation bi passion nga ci andal duggu ci wala lan wa passion la dama ko yag bëgg nak depuis bama nekké xalé ba légui dama ko mësa bëgg wa deug yalla dama ko mësa bëgg motax ba fay nuñ koy waxate sax nan la ko mëna waxé sax mom da animation lu mësa bëgg la depuis bama nekké xalé ba légui dama ko mësa bëgg sama ci sama aduna légui motax suma koy def dama ci xaccu da ci def lu full ak fayda lo bëgg ak loy roy du ben du deug motax dal sante yalla bu baaxa baax donc biñ ko bëggé donc ñu nga tambali say début XFM nga jotto def comme radio ak nak nga duggé XFM lol tam bëgg nañ ko xam wa XFM pala ñikay def animation fi la doré fi la commencé depuis 2009 la fi commencé ba légui mais jugé won na fi dem benen radio tout Almadina FM mais après dama ñëwaat fi yaangi dégg waaw légui ma fi la nekk di fi def animation dama neex rek ma dugg ci wa dama neex rek ma dugg ci biñ ci bi ngay dugg normalement day nek la nga xamanteni do mëna démal sa bop comme niñ koy waxé dina am ko nga xamanteni amana mom mo lay jappalé pour nga mëna xam yu bari bari kan mo sipotone ki nga xamanteni mudi miya moy Alima Ndion moma jangale animation waxon nako dina ko waxat néna la ki la yara sa dom ay ki la jangal métier koku amo fayam animation bi may def ni mo ci mëne ba nit dima bëgg dima sopp gannaaw yalla Alima Ndion la mom moma defal stage moma jangal animation li ci ëpp sax dañuy naan dama xawon duro mom and bu yag da ngeen dem ba da ngeen nduro motax mom tamit ma ngoy sayu mot fepp mo mën ti tok dama koy jaajeufon ndax li may def gannaaw yalla mom moma ko jangal donc yaakar na ni lolu lerna Alima Ndion donc ñu dem ba gis ni miya vraiment moy gérer yëngulen kañ nga commencé gérer yëngulen yow kess yëngulen depuis ba Alima demé fele Zik FM depuis 2015 la ko yor ba légui légui organisation bi ndax lundi ba jeudi quand même il faut que tamit ngay tagal la nga xamanteni auditeur yi ben précision yo xamanteni chaque jour du bokku naka nga organiser lundi ba jeudi bi lundi ba jeudi bi dama ko organiser parce que lundi ba jeudi mënon di tek chaque jour même musique motax lundi bi dama ko jël def ko en live sama premier partie mardi bi ma def ko tasukadi mercredi mom retro la ko def jeudi mom luma santé rek lay def waaw donc lolou lañu wax organisation dans son travail donc mom deg ngeen li nga xamanteni mom la wax waye miya ci milieu bi sa référence kan la sama référence moy Alima Ndion jamono ji bi ngeen daan nek ci milieu bi vraiment ku len daan deglu daan gis complicité bi macha Allah mulay jangal ba ala limite ku lay deglu rek comme ni nga waxe legui da fay japp ne ki wax peut-être Alima Ndion la comme yagaay bi ngeen wax sen complicité naka la demé Alima mën naa wax ni maax moom bañu suñu directeur boole ba léegi maax moom mosuñoo werante lu yéen ci moom fanan ci man maax moom benn nañ nañ maax moom benn nañ dañ daan nu ñu meloon moo tax ñu suñu émission dafa daan neex ba nu ñu mel a tax
xam nga ñaan yu ané dé animé bo leen néxo ba nek ben sen animation day néx ñepp leen ni bëgg lool moma da sama digënté ak mom waaw est-ce que ni mu joggé fi nga xamanteni mom modi biir XFM dem Zik FM sen relation dem na parce que c'est tan na ci ben interview quand même ngay wax ci digënté ak Alima Ndion comme quoi que est-ce que relation yi sen na ba tay non relation yi nak mom xeyna ligéyam la ak man sama ligéy waaw xeyna ligéyam mo koy japp man tamit sama ligéy momay japp mais téwul ñu ngi dégënté téléphone mais ni ngeen mélon dal mélato len ko ni ñu mélon nak non duma sax wax mélatuñ ko mais ligéyam la xamna ak sama ligéy waaw en tout cas lèr na ci mbokk internet yi ñu doon laajte ndax Mia ak Alima ñom ñaar nekatuñu ben wala dara donc lèr na peut-être manque de temps mom mu nek ci activité momitam mu nek ci activité lool tam daf koy daldi teunk des fois Mia bëgg na nga wax ma sa xalaat ci vraiment xalé yi nga xamanteni dañoo bëgg mel comme Mia Diaw te yaakar na ni réew mi bari na li nga xamanteni mudi ay radio réew mi bari na itam ñi nga xamanteni lu bon lañu bëgg promotion canapé bi ñu baal ma ci terme bi des fois da ngay dem di ut liggéey fenn koku mu ne la pour nga liggéey il faut que nga jaar ak man fi lolou ban conseil ngay jox xalé yi bëgg mel comme Mia waaw tay rek milé bi bo ci nekk fo nga tay am ful ak fayda touti boko xam boko amul rek du bax parce que lu ne nga ci deg da ngay gis nit ki comme da ngay gis nit ko xamanteni animation da kay jara lu nekk yaangi deg ta xalé lay doon motax animation bo ci duggu da ngay am ful am fayda après xam li nga bëgg lolu mo lu ci guenné mais bo xamul li nga bëgg rek do ci guenn yaangi dégg amna ño xamanteni da ngay dem di ut liggéey ñu naan na jaaral fi motax bo ci duggu da ngay def nank rek la tay la andal waaw donc tay dañ ko soxla ci ndox way ci nit lañ ko gëna soxla way jaw bëgg na xam sa relation ak animateur yi en général yeen relation ngeen am waaw animateur yi mom wax dëgg yalla amna ay relation ak ñom bu set sax bu rafet machallah yana yalla la fiat waaw ma ngi leni jaajeuf ak ñom ñep wax dëgg yalla ñu mak ouf nañu ñu tam ñu mak ñu leni ouf donc amna solo donc yaakar na ni buñu bokké liggéey bi yoon la ñuy am ay relation yu sen waye tay bëgg na nga défal ma ben lecture buñu waxé li nga xamanteni mudi radio nga tim micro li nga xamanteni mom moy li yoon rek tabarfakal moy ngay joxé ay message important wala ngay bëggel auditeur yi mom moy wara taxa juk ñëpp donc buñu def démé ba à la limite gis ci yeen animateur yi mako saña wax bu nekkentene radio ñu def ko moyen de communication pour fac seen ay soxla lolu ban lecture nga ci def non lolu deug du yoon nak bo démé bu juk sa kër sa directeur di la fay pour nga bégal auditrice ni jël sen crédit di la wo pour lool la mais du pour tok di ñaan rek dédé man duma def lool man en personne man duma def lool mo suma ñëwé damay ñëw bégal sama auditeur bañu bék ma da jël sama sac dem ñu bi loolu may yoon mais kenn wax la nga tok ci radio diwul non man bëgguma loolu non relation ak ki nga xamanteni mudi daba sey ndax nak yaw gis nañ la vraiment générique daba la buñ démé ba 16h da nga tek ñaari wayu daba sen relation lan daba sey dama yag ak mom té mu nekk tamit mu yaayo mu domama manin ma yaayo ko ñu yag lool mu nekk sama xarit sama yaay sama lepp dima conseiller daba sey dal mi ngi non awma fayam waaw dama koy jaajeuful baax diko ñaanal la guddu fan ak wegg yaram baat ba diko ñaanal la yan yalla def jam yaakaar na ni ñu ngi may signaler que 5 minutes mo dess donc Mia bala mala bay bëgg na vraiment nga wax ma Mia lan moko gëna neex ci milieu animation bi lima ci gëna neex moy suma ñëwé tek sama sac kaf ak auditeur ni ñuy café ak man may kaf ak ñom ñi rétan lool mom ci gëna neex motax dama yakamte ci liggéey ci ñom sax bu heure bi joté suma tardi dañ may wo téléphone fo nekk lool mom ci gëna neex ñumay jox maléni jox ñuy kaf di fo lool mom ci gëna neex gis nañu ko ndax dévotion ak li nga xamanteni mudi pureté ak passion la andal ci yeuf yi ndax buy animé da ngay gis fi li dañuy dagato ci dañuy dem fele yoy yef dal duñ koy gis Mia ndax jël nañ la ben illustration bu ko xamanteni ça nous a fait plaisir quand même ñu gis mu yëngal di sanni loxo manan sama caméra poussal dalay sox de dama ko bëgg sama xol motax suma koy def duma sax sentir ne maangi def yeen ni suma paré man lay wa suma paré lay xamné man mi
ma ngi don dem mom dal ma sha Allah ma sha wax deug yalla mil animation mom dama ko bëgg sama biir xol wax deug yalla amna solo donc daf ko bëgg donc bala ñu la baye encore une fois lan mo la gëna naqad ci milier bi ba ala limite bo démé da nga nan non tay mom damay baye nga tudd xalaat ni non na juk dem lan mo la gëna naqad ci animation animation luma ci gëna nakri animatrice bo len laaje lu len gëna naqari ni ben benal arrêtel ta wax ba non animation luma ci gëna nakari dara nakari wala ni man wax deug yalla suma ñëw damay bëggé dem ñibi wax deug yalla wa non animation mo suma ñëw mais amna la nga xamanteni vraiment ça te fait mal bëggul nga mu démé non ta démé wul non lan la wallahi ah man né suma ñëwé damay animé ba mu neex kaf ak sama auditeur dem ñibi wax deug yalla donc dara nakadeu la ci lepp lepp ki hypocrite bi am ci milieu bi des fois da ngay deg ni dina non vraiment man dal damay gis hypocrite bi nga xamanteni amna fi ak ñak confiance bi may jox nit ma jox nit confiance mu am nu mu doxé yoy yep musula dal non lol def may dal mais damay japp ni fa la xelam tollu rek motax duma ko top nit lu mu def da ngay japp ni fa la xelam tollu bo defé lolou sa aduna do sonu motax man dara yëngaluma dal wa ndax man lima ci daj dafa metti motax fimné ni nit mënuma ci def dara ba mu yëngal ma yaangi deg motax may la fimné ni sama animation may def ni dara metti wuma ci donc amna ñu nan miya dafa bari histoire lool ndax deug bi tan bari mo histoire de fulla ge bari rek sank law la wax néna animation bo ci nekké fo nga am fulla am fayda hein mais tamit bul yégué sa bop ba auditeur yi duna ñëmé man damay kaf ak sama auditeur di ki mais bu kaf joté damay kaf mais bu farata joté damay def farata du deug non la donc bala ñoo tej donc bëgg na nga wax ma vraiment gis nañ fièvre bi nga xamanteni muy coronavirus tay yo porteur de voix nga il est important ñu dégg seen ay sensibilisation ci bobu le fièvre lan ngay wax ñi nga xamanteni ñong lay sétan di len wax rek comme ministre de la santé lu muy wax rek ñu rax loxoy ba mu set di tak ay masque hein di maytu bu baax di maytu groupe boy yaangi deg di miss de la santé dal lu muy téré yépp ñukay maytu bu baaxa baax waaw adjamo avant mot de la fin bëgg na nga wax ma sa projet yi fa lañ mëna xaar miya ndax miya nak yag na biir XFM donc yeen projet nga am vraiment pour sa ay auditeur wa projet inshallah di neen ci ñew yépp surprise la dal wa inshallah di ngeen gis miya ci benen facette inshallah donc lan ngay taggu mbokk internet yi c'est en Jeune TV ayte ni mag ni jajeuf lu bax di dajja jappal yow sister fa sama rak ji man damay wax ni man mam ak ñep du reggé wa suma neex mo ko mam ak ñep ayte di jajeufal kep ko xamanteni yaangi ñu sétan rek ñu ngi lay jajeuf lu baxa baax di jajeufal sama auditeur auditrice ak kep ko xamanteni jamono ji rek yaangi bëgg system ya duma faté sama wa groupe wa kër miya ñom tamit awma sen fay mag ni jajeufal bu baxa baax di contente ñom sa suné di jajeufal ñep kep ko xamanteni da ngay safo system miya rek bëgg na la bu baxa baax contane ko bu baax mom miya jaw mom lañ dalalon ci sunu premier numéro ki kan la c'était ton plaisir ñu daldi ñew ak waxtaan ak mom tout en espérant ko yeen bokk internet dina len neex ndax ñun la Chine TV dañ len proposer yeene xol ndax vous voulez ou pas en tout cas merci beaucoup à tout le monde gërëm bu baax ñi nekkone ci walum technique ba Safa Sherif ak ki nga xamanteni mom modi papa en tout cas merci beaucoup à tout le monde di contane ñep di jaajeufal ñep jox len rendez-vous samedi prochain lay doon inshallah et d'ici là portez-vous bien cultivez la joie et la bonne humeur tout en gardant le sourire et la pêche allez au revoir